mbokk yi kon ñu dellu seeti suñ jotaay wér-gu-yaram tey nag ñuy waxtaane xorom polle nekk lu am solo, nekk loo xamee ne day faj ay feebar yu baree bari yoo xam ne sax mënuñoo lim lépp, waaye nag dinañ ci lim lu mat ñeent fukki jàngoro yoo xamee ne xorom polle da koy saafara. waxtaan tey nag dinañ ci tudd lu mat juróom-ñaari jàngoro yoo xam ne xorom polle dina ko saafara. su ko defee waxtaan tey mooy nekk partie bu njëkk bi. kon li ci njëkk ñi xam ne xorom polle soo jëlee sungufu xorom polle nga def ko ci meew naan ko suba teel balaa nga lekk dara, loolu nañ xam ne lu am solo la. képp koo xamee ne mënoo am doom soo jëfandikoo loolu yàlla mën na laa may doom. ñaareel ba, koo xamee ne yaa ngi jëfandikoo sungufu xorom polle ak meew di ko naan suba teel balaa nga lekk dara, su fekkee da nga nekk koo xamee ne amoo kàttanul sëy, yàlla mën na laa may kàttan. ñetteel ba, koo xamee ne dafa am jafe-jafe xol, lu mel ne xol bi metti ak yu ni mel, soo koy jëfandikoo suba teel balaa nga lekk dara, xorom polle sunguf bi ak meew bi loolu dina saafara jafe-jafe xol. ñeenteel ba, koo xamee ne da nga am jafe-jafe mbàq, jafe-jafe biir, nga xam ne li ngay lekk du gaaw a res, del jëfandikoo xorom polle ak meew baax na ci. juróomeel ba, koo xamee da nga am jafe-jafe ci sa foie, mooy ci sa res, yenn feebar yi koy dal, soo jëfandikoo xorom polle ak meew baax na ci, mën na koo faj incha allah. juróom-benneel ba, koo xamee da nga am jafe-jafe rhumatisme, mooy ay yax yu metti, lu mel ne sa oom yi di metti wala tànk yi wala ndigg li wala ginnaaw gi, del jëfandikoo xorom polle ak meew suba teel bala nga lekk dara, baax na ci. juróom-ñaareel ba, koo xamee ne da nga am jafe-jafe asthme, koo xam ne asthme da laa dal, nga di ko jëfandikoo ba tey xorom polle ak meew suba teel bala nga lekk dara, baax na ci. kon mbokk yi lii juróom-ñaari njëriñ la yuñ doon jukki tey ci njëriñal xorom polle. lii mooy partie bu njëkk bi. dinañ ñëw ci partie ñaareel bi ak partie ñetteel bi ak partie ñeenteel bi ak partie juróomeel. kon dañ ko def 5 parties incha allah. kon bu leen fàtte ngeen abonné suñu chaîne YouTube. chaîne bi mi ngi tudd Oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istikhama. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.